Sall dégg day Aminata Touré moo ko wax tribune yéen a kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré moo ko wax tribune yéen a kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day daal di day dikkateeg président Macky Sall tey nag ma nga fëlee ca loi amnistie diggante Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall moom Aminata Touré daal di xamle ni dil day moo am dëgg-dëgg diggante président Macky Sall ak parti démocratique sénégalais Mimi Touré ne loo ci mënti dégg dil la ndax nag ñeenti téeméeri junniy baat yi nga xam ni parti démocratique sénégalais mi ngi ko am loolee la président Macky Sall tegu gën moom Karim Meïssa Wade daañu ko amnistier mu jógee dawaa ñibbi ci réewum Sénégal am dir Aminata Touré ne en tout cas ñoom ci boppam Karim ma leen jiite ak ñoom nee ñu loi bi ci boppam duñu ko wote ci assemblée nationale kon kay loi amnistie bi bu ñu ko wotewul lànk banque seen loxo mënta jàll ci mim réew bu ñu ko defee nag mbir mi dana nuru leneen tribune yéen a kaay ne ma niki démb moo doon ganuk Sen TV Fatou Abdou Ndiaye Fall doon ko dalal moom Aminata Touré mu daal di dikkaat bu baax a baax ci la ko jotaleeg président Macky Sall moom Aminata ne dama bàyyi lépp liggéey ak fa ma nekkoon ñëw wuy si président Macky Sall ñu may golo loo duma ko nangu Aminata Touré ne la ma jotaleeg président Macky Sall lenn dong la mooy ñetteel bi mandat bi mu bëgg a def ci réewum Sénégal daganal ko laa bañ Fatou ne ko yow Aminata Touré léegi opposante nga mu ne ko déet opposante bu troisième mandat la moom président Macky Sall Aminata Touré ne bu bëggee jamale réewum Sénégal gii kanam faaw nag mu xoolaat doxalin gi waaye tam kopparu réew mi fu ñu koy dugal le quotidien ne en tout cas moom Aminata Touré ci boppam ak képp koo xam ne ànd nga ak moom soo moytul du yàgg dara moom président Macky Sall de dina kupp sa bopp gaa yi nekk présidence gaa yi nekk ci ministère yi gaa yi nekk ci agence yi te nekk ñoo xam ne nag boobu mi waxee dañoo tex maree wala ñuy jàppale Mimi wala it ñuy informer Mimi ci li nga xam ne mi ngi am ci biir APR président Macky Sall ma ne la saa bu conseil amee dina couper bopp le quotidien ne président Macky Sall day mi ngi ci seen tànk ñoom ñooñu Mimi Touré yi fas yéene kuppati tapet nag sax faf la fas yéene ñu sori ko sur soit daal di may xamal ne moom Abdoulaye Diouf Sarr day mbaardu dafa bëgg jël yoonu boppam en tout cas taxawal na mouvement politique les amis de Diouf Sarr ancien ministre ak maire bu Yoff day moo ko daal di taxawal ay séance nag bu règlement de compte ak président Macky Sall daal di am Diouf Sarr ne ñoo xam ne dañ doon saboter sama campagne ci élection locale yi moom lañ yóbbu ci gouvernement gi ñi nga xam ne ñooy saaga di wax yu ñaaw ñoom la ñu jox poste yu baax yi ci réew mi Diouf Sarr ne pourtant day APR bu doon ab société man Abdoulaye Diouf Sarr dinaa bokk ci actionnaire majoritaire yi waaye nag yàlla dogal na ne mënumaa suq mënumaa dunguru Abdoulaye Diouf Sarr ne actionnaire majoritaire la APR ak Benno Bokk Yaakaar ca laa bokk duma àlla fuuti duma ku nu embarqué ña sos APR ca laa bokk moom Abdoulaye Diouf Sarr ne man président Macky Sall mooy sama lépp te nag dinaa ko wan ngor ba mu mat sëkk waaye ngor googee damay xaar ku ma ko delloo Abdoulaye Diouf Sarr ne ma ne la réew mi lenn bu fi amoon par extraordinaire man Abdoulaye Diouf Sarr mën naa nekk président le vrai journal ne ko en tout cas Benno Bokk Yaakaar moom mi ngi ci tànku xar ñaar 24 heures yéene kaay ne ko ma ñëw daal di jox kàddu Omar Sow mu daal di ni déet fii ci boppam dara daf fee ñorul ba ñu koy màcc ndax Mimi Touré mi mën naa tas Benno Bokk Yaakaar moom Mimi Omar ne la moo am boobaak léegi président Macky Sall moo ko jox def ko ministre def ko envoyé spécial def ko présidente bu conseil économique social ak environnemental moom Mimi lu mu bëggati Omar ne gees ne Bara Gaye defarul dara yëmbal ne Ousmane Sonko la ma lay xamal mooy président Macky Sall du sa morom turbine yéene kaay jox kàddu Mary Teuw Niane moom Mary Teuw Niane ne du morom mu kii ak kee du coow li coow la mooy moom président Macky Sall ci boppam moo war a taxaw publiquement ne du def ñetteel bi mandat bés bi le jour ne bu deful ñetteel bi mandat mi ngi ci plan B wa moom président Macky Sall fas na yéene nag mobiliser waat APR Racine Talla ci le quotidien ne moom président Macky Sall bu deful ñetteel bi mandat ñun ñooy weñ loxoom mu def ko Racine ci las yéene kaay ne waaye bu mu fàtte ni géej waaye moom APR amatu fa opposition bi suul na ko yàq ko yaxeet Vox Populi ne ma APR ci boppam fas nañ yéene jaay 1 million ak xaaj ci carte de membre ay comité yu bees ñu daal di koy taxawal bés bi le jour ne mbaadu président Macky Sall ñetteel bi mandat la bëgg wala it à plan B lu ci mënti am Macky ngay dem fu mu jëm l'enquête quotidien nag ñetteel bi mandat day président Macky Sall bu ma yóbboo ci moom ma teg ko ci suuf ndax pression baa ngi jógee ci fu ne dal ci moom gaa yi fareeg moom ñi ngi génn di ko ñaan ñetteel bi mandat askanuk Sénégal naan ko bëgguñu booba day seenu coalition Benno Bokk Yaakaar le vrai journal ne déggoo ma de waaye ma ngay xar ñaar de Mimi Touré moom daal dinay dem fa yàllaaxu te demam gii gaa yaa ngi koy soofantal waaye su ma doon ñoom duñu ko soofantal le vrai journal daal di may xamal ne Macky 2012 ña ngay fippu ñoom it daal di xam le ni am na coalition bu yees bu ñu war a taxawal 2024 Boubacar Baldé parti socialiste nay Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo amatul avenir Walf Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko ma nga soobu ci nemmeeku tuuram Libération yéene kaay ne ma nemmeeku tuur boo xam ne cortège Ousmane Sonko bi ci boppam dañu koo daal di koj ay tir grenade lacrymogène daal di jolli ca Joal moom jiital Pastef daal di xamal gendarme yi ni leen dama ni ngeen bàyyi li ngeen di def su ngeen bëggee
bëggee ngeen jàpp ma su ngeen bëggee ngeen dóor ma waaye lu ngeen mënti waxal sama tournée bi moom faaw mu am. Déthié Fall ci yéen kaay bi daal di xam le ni Macky Sall ci boppam moo war a xam ne réew mii moomu ko ñu nekk ñu ci royaume ba président Macky Sall lu ko neex mu tere. Vox Populi daal di xam le ni karawaanu Ousmane Sonko bi ca Joal dañu ko daal di gazé Ousmane Sonko mer ba mar day taali xamal leen ni nag li ma yoon may dama koy def ci réew mi kenn mënu ma koo tere xamal leen ni it ne leen ëllëg damay wéyal sama tournée bi bu soobee yàlla mënu leen ma ko tere moom président Macky Sall mi ngi waaj ay tournée économique ay tournée yoo xam ne ay tournée politique la mu daal di koy maquiller capp-cappal ngeen ne ma man Ousmane Sonko du ma amal ay tournée mënta ne Sonko ni gees ne sandarme yi yéen ñii di ma gazé xam leen ni nag yéenay defal promotion sama tournée bi booba réew maa ngi jëx-jëxi tribune yéene kaay ne collectif bi nga xam ne ne trahissé pas bay di sëy la ñu daal di taxawal ña ngay ñaxtu nag caxat-caxatee ginu caxat-caxatee seenug suuf libération yéene kaay xamal ma ni Habib Niang ak ñamu àndalan ci joxoñ baaraamuk tuuma war leen nag joru plainte ngir association de malfaiteurs waaye tam sàcc alalug ñoo xam ne waruñu ko woon jël tribune yéene kaay ne ma boobu day programme xëyub ndaw yi mi ngi daal di dox ci réewum Sénégal lu toll ci juróom benn fukk ak juróomi junni ci xëy ñu daal di koy créer ci réew mi lu toll ci fukki junni ak juróom ñaar lu tegtal juróom benn téeméer ndaw ñu daal di leen tàggat fii ci réewum Sénégal Pape Modou Fall directeur de l'emploi daal di xamle ni ñeent fukk ak juróom benn centre daal dinay am ci ñeent fukk ak juróom benn département yëpp xale yi ñu daal di leen di tasaare ci eaux et forêt waaye tam ci entretien stade yi ak yeneen xale yi ñu ngi leen di tàggat ci 3FPT ca ANAMO ca ONFPT waaye tam DER jébbal leen lu toll ci ñaar fukki milliards tasaare nañ leen ci liggéeyu tali yi ak AGETIP ak Promoville ngir dëgg-dëgg ndaw yi mën a am xëy ci réewum Sénégal Le Soleil yéen kaay ne ma boobu day gaayaa ngi ci defarug Njaasaan ña nga ca liggéeyub nag ngaay mexe ndànk laataa at wi di jeex dana door Le Soleil ne ma Njaasaan kay ma ngay gërëm di yaakaar nag loo xam ne ñëwagul Tribune yéen kaay ne ma ña nga xam ne ñoo nekk ci politique bi ca gàmmu Njaasaan gi ñaan nañ leen ñu àndi dal wàññi fitna fii ci réewum Sénégal yéen kaay des média bi ne ma daaneel ak man ma daal di lay xamal ni ñeenti at la sëy ak soxnaam te amuñu bant baykat bii daal di jël soxnaam si daal di koy dóor bal mu daal di faatu ci saa si lu waral faatu gi en tout cas Tribune yéen kaay mi ngi may xamal ne mbir mi daal ab crime passionnel la ak lu mën a am mbokk yi nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm